jërë ngeen jëf ci teewlu bi xibaar yi yaatal yi dañu koy tàmbalee ca Sigi Thior ca bët Saloumu réew bët gànnaar bët Saloumu réew mi jafe-jafe am ci diggante soldat yi ba songooti nañu ak ñi di way fipp yi bég ci guddi la soqante sox yu metti fa ñuy wax Emaay nekkee ca département bu Sédhiou ba benn soldat am ci ay gaaju gaañu bu ñu sukkandiko suñu nàttaangoo popomaane ba ñu fa nekkal ni nag ñi nga xam ni ñooy way fipp yi dañu doon fay yu ndax ci fan yi ñu génn soldat yaa leen fa bettoon ba am ñu bari ca ñoom ñu ñëw am ay gaañu gaañu kon tey démb waaye fipp yow fayu na ñoom it ba am kenn ku gaañu ci wàllu soldat dinañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar fii ci Padoua jafe-jafe am fa coowal suuf judd askan wa nañu joxañ baraamu tuuma du kenn ku dul maire ba ñu ne na moo jël benn opérateur privé jaay ko foofee ba mu fas yéen dafa amal ay liggéey askan wa ànduñu ci xëyoon nañu booloo doon benn taxaw fay fipp dinañ ci ñëwaat ak Fatoumata Sey balaa xibaar yee jeex njiitu réew mi Macky Sall ñu koy xaar ca Kaolack mu war a daloo nag tekk xeer bu njëkk université ba ñi fa lañ koy taba waaye waa PDS ña féete ca diwaan Sine Saloum nee nañu daara joojee nag dong la ndax lu bari ca université ba ca Fatick la ko yóbbu Kaolack wala administration moo fa nekk doy na sëkk nguur gi di leen nax ba ñu toogee ci réew mi ba tey bàyyi leen ak seen bopp ba waa Kaolack tàmbali nañoo tànn kii di Karim Wade fas yéen koo jiital Mamadou Dieng kenn la ca ñoom ay kàddo Mamadou Matassar moo ñu koy yeggee. Mouvement taxawu Karim bu Kaolack ñun ñooy wax ak population Kaolack yëpp population bi la ñu amal wax parce que Macky Sall dafa ne day ñëw Kaolack pour defati fi pose beneen premier pierre moom mooy président wu pose des premier pierre yorul ci ay bagage am lu dul ay xeer tegaloon nañu benn ci route Kaolack Fatick bi ma nga fa di suulu benn travaux commencé gul mi ngi ñëwati di ñu tegal baneen di ñu ko naxe ci université Sine Saloum. Deuxième pierre ñi ngi xamal waas Kaolack ne leen ku fi yaakaar université université amul su moom Macky Sall li mu ñu fi bëgg a tegal mooy bëgg a wan nit ñi ne ñu rectorat bi mooy nekk fii université bi ma nga Fatick ak Kaffrine Kaolack du ci gagné dara bénéficié wuñ ci dara ndax yooyu nag la ñu bëgg waa Kaolack yow ci tey bés ni ki tey suba bu ñëwee ci naaj bu tàng bii ku mënta ñàkk a génn it booy génn na nga génnaale ak sa morso bu rouge wan ko ni ko Kaolack doyal nañ ci naxe yi kaki le Kaolack lay bañ a dégg lépp lu ñu jox Kaolack Macky nangu na ko suñu por baa ngi ni fu ngeen koy dégg léegi ma nga ca fu ñuñ ak nangooti ne suñu université bi seddale nañu ko ñun ak Fatick ak Kaffrine ñun amuñu ci lu dul ay bureau Kaolack moo gën a des gannaaw ci gouvernement wu Macky Sall encore noonu sax la mun a demee ndax Macky ñun dañoo xaarul ci moom dara xam nañ ni mënul dara atanul réew mi comme atanul réew mi nag na bàyyi suñu réew bàyyi sénégalais yi ñu tànn ki leen neex te sénégalais yi Karim Wade lañ bëgg a tànn te ni ñu ko tëjee jaarul yoon justice bi justice la boo xam ni day seppi ku ko neex di yóbbu ñi nga xam ne ñoo gën a dëng ci république bi gën a sàccoon sàcc gu leer te corps de contrôle yëpp épingle leen ba ñu demee ci Macky Sall da leen a bàyyi mais ñun gor yi ñun dañuy des ci PDS jàppale suñu candidat ba ba muy génn kaso bi parce que force day génn kaso bi reste génn yëpp mooy suñu candidat. Souleymane Ndene Ndiaye mi jëlee ay bagage am ci parti PDS ber yoonu boppam kii fi nekkoon njiitu réew maitre Ablaye Wade jiite boobule parti joxu ko fu la moom ak ñi mu àndal teg na ci nag waxtaanee mbirum kiréy yi gannaaw ba ñu tegee daan Karim Wade arrêté bay avocat di xaar booba tey joxaguñ leen ko fukki fan yi ci des nag ci àpp bañ leen joxoon fas yéen nañ cee yëngu ba la ñu bëgg ñu am ko seen àq ak seen yële nee nañ nañu koy salfaañi yaatu na yàgg na te mënatuñu koo muñ Amadou Limbay mooy waxtaanee lépp loo xam ni yëkkati na fa ci kay kàddu. Liggéey yi nu sumb ca pont Sénégal 92. Amadou Limbay ki waxtaan ni ki démb ak fi nekkoon njiitu réew maitre Abdoulaye Wade mu wax nag ci Souleymane Ndene Ndiaye moo génnee ca boo parti PDS ber yoonu boppam joxuñu ko fu la teg na ci mbiri kiréy yi waxtaane nañu ko ginnaaw bu ñu àttee ba tegi daan kii di Karim Wade doomam arrêté ba ay awokaam di xaar ngir mën a wee seenu liggéey kalaame leen ca Cour Supreme àpp bañ leen joxoon daanaka léegi mu jot jotaguñu benn kayit tax na nag ñuy soññee ni fukki fan yi ci des dinañ yëngu yëngal ba ñëpp dégg leen seen àq ak seen yelleef duñu nangu kenn di ko wee di salfaañee. Amadou Limbay moo ciy dellu si waat jàppale nañu la te mu ñor rek xer mu tëyee sàkket da cee yi dëgër yaa jàppale baax na jërëjëf gërëm naa la maa ngi lay gërëm man yaa ci waaye nag sàmm nga sant danaa la jox ceeb nga yóbbaale. Bi muy dalal benn militante bu PDS bu tudd Yacine Samb am lu toll ci juróom-ñett fukki at ak juróom fekk baax ca Meewaan maitre Abdoulaye Wade pëtëxlu na ci addu ci Souleymane Ndene Ndiaye mi fi nekkoon jëriñam bu njëkk te wan ginnaaw waa PDS. Souleymane Ndene il est libre de créer son parti il est libre de se présenter à la présidence de la République. Il a des chances.
gis nga yow yow mi woté wul ëpp le sens fo muy dem du fa am dara dégg ni ma man intellectuel buma quitté bo démé biñu la jël dañ lay nax bo fa démé do fa am dara ci lu soxal keuyit bi wa kri wara djébal awaka Karim Wade yi ginnaw biñu ko tejé té ba légui joxagul len ko ñu gis ko ci ben journal maître Abdoulaye Wade aduna ci tek ci ite di arto njitu rew mi nañu bind arrêt bi waye nañu dox keuyit rek ñu dem cassation mais ñom xam nañu buñ ko bindé buñ démé cassation ñu cassé ko fukki fan mo ci dess buñu japp ni nak ñun dañuy neraw japp ni dañuy tok bo bu ben bes buñu xey rek ñu na cassation la ñëna tardé ngeen fan wéri fan ngeen amon wessu ngeen ko donc jugement bi kenn duko laal na mu meloon lañ koy bayyi mais dañuy nax seen bop le 23 mars lañu atté won avant le 20-21, j'ai fait un meeting, place de l'indépendance, pour l'équipe de Dakar, avant le délai de 30 jours. Je fais 15 jours de l'arrêt pour nous manager devant les cours, la Cour suprême. J'ai fait une marche nationale sur le palais de la République. Man dogu taku taxaw ngir deug meuna jip ci procès Karim Wade bi maître Abdoulaye Wade mi fi nekkon jitu rew doñeta secrétaire général bu PDS xamle na né lolé amul num ko jaralul ci parti PDS lañuy déssal waxtané lenen ñu ci dëkke Malika niki dembu doon nañu waxtaan ñom nak jital nañu ki di Modou Diagne Fadal lañu bëgg mu wuttu maître Abdoulaye Wade ci parti bi ñort nañ ñi mom taxawayam matalé nako lenen luñu waxtané moy nak ñi seen parti bobé di ber seen yoon bop ñu tek japp ni tek wuñu dara te mënu ñoo yaq sax lu bari ci parti ba ni Malika lu bari ci nguur gi dañu ko faté amuñu ay tali amuñu pacc mu matalé seeni domit jëmuñu école kon jot na sëkk gi gessu len nam sax wa PDS ñoo gagné mairie ba ak lepp ñoo ko yor kenn ci ñom lañuy tewlu muy Salé Diouf yeneen xibar lay doon ak tewdo semedo ci walu mandat njitu rew mi jëlé ko ci juroom ñaari at mu nekk indi ko ci juroom ñaari at ni ci addu moy jeunesse socialiste di bankas bu bottu ci parti socialiste Ousmane Tanoje njité dembu bañuy waxtaan ponku yu bari lañu faram faccé bokku ñu ci walu mandat bi waye tek nañ ci et ni bëgguñu ci wax waxet lu jëm ci sen candidat ndax 2017 wa PS dañu am candidat néna lér na té kenn warta yaakar ni waté dina fi am té duñu ci am ab candidat lénen luñu ñaawlu ñi né nak nguur gi fi né sa farawul tawatu askan wi té ñom programme bañuy tër di ko nas buñ ta yeggé dina indi sa fara ci jafé jafé nga xamné askan mu ngi koy jankontel Omar Kayré mo ñu démalon ci mom la ndajé jafé jafé yi am ci digënté wa APR ak PS nek tul li ñuy natablé jamono ji ñu tollu ndawi parti socialiste yi nek ci kurel guñuy wax jeunesse pour la démocratie et le socialisme day firndel lu ni mel Babacar Diop ak ñoñam ñongi dankafu ki nga xamne modi président Macky Sall diko xamal naan duñu nang mukk mu daldi def wax waxet jëm ci mandam bi mu waxone ne da koy wañi andi ko juroomi at ci télé bi biñu sétané ben ministre d'état di jima gëlem askan wi di len xamlo ni len Macky Sall dañ ko fal pour juroom ñaari at waye faluñu ko pour juroomi at lolu dañuy lu rus lolu ñu bëgg leen xamal ni leen ndaw ñi nga xamanteni ño fi nekkon 23 juin bi nga xamanteni Abdoulaye Wade mi ngi bëgg defar projet bobu nga xamanteni moy bu démé domam remplacer ko ndaw ño ñu fi nekkon ñi ngi fi ba légui engagement bi nga xamni président Macky Sall jël nako ni day def juroomi at su ci bëggee delu ci ginnaw en tout cas ñun de jeunesse pour la démocratie et le socialisme dinañu mobiliser dinañu taxaw fep fuñu wara taxaw lepp luñu wara wax dinañ ko defante ak mom ba mu saf sap gannaaw leral gogu ñu def daal nañuy nak ñaawlu doxali nu njital réew mi ak façon bi nga xamne mom la yoré réew mi bañu ko falé ba légui bokku giñu bokku ci coalition benno bokku yaakar téréwul ñom ndawi wa parti socialiste yi joxe seen xalaat ci mbir milé réew mi doxul parce que ñom ay wax rek lañuy def bu jëkkon bi ñuy dogu ñew dañ ñu won ñom li leen ñor moy réew mi pa parti bi mais tay yi bo xolé réew mi limi doxé gis nga ni wa APR ñom seen parti mo leen gëna ñor xolal njabotu njitum réew mi xolal ministre Mbaye Ndiaye demb lim doon wax ndaw ñi amuñu liggéey ba légui yoy yep ay problème la yo xamé yi wone ni réew mi mom doxul ngir nak tegaat réew mi ci yoon bu baax nenañ gannaaw candidat bi ñuy tek dañu tek ci loxo askan wi programme bo xamanteni dana dal xel bu baax ndaw yi JDS yi nak
dans les nak indi sen ñak and ci li nga xamné modi PSE di plan Sénégal émergent biñu wax ni niñu ko teggé bokul dara ak ni nga xamné mom la Sénégal di dundé liñu ëppal solo moy ban programme politique lañ wara mëna liggé buñu taxawalé programme bobu ba paré ñu wut ay nit ño xamanténi maté nañ ko ngir nit ñoñu bot programme politique bobu liggé ñu pour am candidat donc li fi nek li doxal réew mi ni doxul jëmul kanam programme bo xam bu ñëwé sénégalais dinañ gën ci jafé jafé lu ci man di am Babacar Diop ak ñoñam ñongi fatali né dal nañuy taxawal programme ak candidat bu koy jité ci élection présidentielle yi di ñëw ak lu man di am lam lamé ci walu mandat njit réew mi juroom ñaari at lay doon wala juroomi at ñen ci askan wi ñu dajel joxé nañ ci seen xalaat bi ñi jappé ni nañu ko def ab référendum ñi ci dess bëgg bu toggé juroomi at bu démissioné ñu mëna am yenn waté muyé anticiper bu boba nak yaqum tém xaaliss bi dina gëna wañéku japp nañ ñi fénen la gëna ñoré ci walu copper ñapp bi tay mo waccion ci mbéd mi Teki nomba tank wala mu dem ci référendum bobu les questions nek na lu soxol lol ñi di population Sénégal bi buñu sukkandiko ci waxi nit ki néna président Macky Sall dafa wara jaar ci ap référendum ndax mu xam fu ñi di Sénégalais fito ci bobu limbir comme ko population bi après ñom lañuy laaj seen xalaat ñi tontu wi ñi tontu non légui ñom population bi après ñom luñu laaj rek luñu ki nangu ñu top lolu buñu sukkandiko ci waxi gox si mom néna Sénégal fum toll ni da fay jank wanti ak bekor bu metti lol motax taluna ay élection motax ki di chef de l'état da fa wara xol bu bax nu mu wara défé je suis d'accord pour mu def référendum je suis pour quoi Nathan Gombi mom mo gëna dal mom néna féké li di référendum mo wara lijeenté mbirum mandat président Macky Sall bi ñuy lam la mé nén ko def ñu xol fi wonantu di mujjé ak gëteum Vu l'état de l'économie de notre économie actuelle, je pense que de nous permettre d'organiser une élection référendaire pour demander est-ce que les gens vont en ou les gens vont en Quand il y a carrément l'ol, ça va peser pour, sur notre économie. C'est une grande perte. Donc tout ce temps-là. War nañ ko mëna bénéficier wu pour ne pas organiser des élections référendaires. Soudé amna benn mbir buy féwolé ñi faré ak président Macky Sall moy yok wala mandatum bi ci diiru juroom ñaar ba japp juroomi at. Ci lolu sax ki di président Macky Sall fas yéne na dem référendum ci mai 2016 way ñi di sénégalais ñom ñu ngi sakku ci président Macky Sall mu depo ay cadeau. Mojite parti biñu wax diso Ibnu Tamiya Silla yëkëti na ay kaddom wax nak ci walu mandat bi ni lepp lo xamni rek yoon war nako def nako taxawé ba du am ben jixi jaxa ci askan bi leneen lu mu waxtane bi mi dajé taskatu xibaari muy nak wa AETRP mi waya saytu licence 4G mi ñi jaayé ci jamono ji fukki milliards ak juroom ñaar mu ndort ni ab wanter la amna lu ci lendam ndax yeneen rew ci jamono ci jaayé nañ ko lu ëpp téméré milliards ci suñuy copar kon nañ ci askan wi ndem dañu leena denk ay kaddom lañuy tewul ak Omar Kayré dem ci licence 4e génération bi nga xamni moy benen génération téléphonie cellulaire bi nga xamni ñom ñu koy bëgg jaay ñun fi nga xamni Côte d'Ivoire ak ay ñom Maroc ñi ngi ci laaj ci téméré milliards ak juroom fuk wala téméré milliards ak juroom ñaar fuk ñu ci ngi ci laaj fukki milliards ak juroom wa lolu fuñ ko tek pour ñun dal ñaar mo mëna am gañé dañu xamul li ñuy def wala amna benn deal bu nekk ci suuf té loolu lañu bëgg nguur gi léral parce que li nga xamni yang la ci fukki million ak juroom té nga mënon ci am téméré million ak juroom fuk wax deug yalla koku xel mënu ko nangu bo benen point bi nga xamni aussi ñu ngi koy wax moy problème mandat bi réduire mandat président constitution may nako juroom ñaari at légui mom dafa jëlone engagement ci kanam électeur yi né da koy def juroom ñaar loolu nak mom koku ñun bayil lañ ko ndaxte mandat bi ay constitution bi neena ko juroom ñaari at bu ko nexé mu waji bu ko nexé mu continuer bu boba mom du laj dara ci constitution bi mais li ñuy wax kay moy bu fekke da ko bëgg waji na fexé dal mom référendum bi ñu baña def référendum rek pour toujours su waji parce que bo xolé bo jëlé référendum 2016 ñeu def élection présidentielle 2017 defa jëlé élection législative 2017 koku wax deug yalla suñu xaaliss suñu kom kom rew de ci dina ci sonu lool té bo xolé xaaliss bobu yépp loolu mënon nañ ci tabax ay dispensaires ak ay hôpitaux mënon nañ ci dimbalé ñu bari donc yaakaar na ni amna yeneen yoon yi nga xamni war na ci mën jaar bu fekké dafa bëgg réduire constitution bi budul référendum bi
commune Medino Gonaz commune bi la mu ben poste de santé dong la am bu amul ay jumtukay ba meuna taxaw askan wi liñu soxla ci walu patch ñu ñu lu tollu ci fanwéru juni do madama ñu nga fay yewo saasu ne ñu nga fay wutali du jëm ci walu ëmbak imbi mu nga fay soxé ndax courant ba sax munta matalé buñu sukkandiko ci askan wa ak maire ba nekk ci dëkk ba Tewodo Semedo dina ci indi wat ay léral ci yeneeni xibaar ñu dess ak Tewodo Semedo ci balé bu Dakaru imam ya yëkëti nañ seeni kaddu ni lu jëm nak ci côte de la famille muy li jité njabot gek lañ leen téré amna ay jafé jafé yu bari ba saasu né liñu njoxtu ni sey yu bari tasaro buñ ci génné won sen lox wala ñu joyenté ko dinañ ko mëna défaré ci jakkay ya ñukoy takké di ci waxtaan di nas junno ci imam balla ciow ak suñu natango Tewodo Semedo gina biñu jégué né di upp ci société bi surtout ci problème sey yi fiñu tolli li yaq ci ay sey fiñu tolli paré lay ak ci problème nga di yaq ci njabot Je ne suis pas tenu comme Khalad Maki président Khalad qui 2016 référendum. Il y a une loi qui tout nous veut. Nous ne pouvons pas faire ça. Nous ne pouvons pas faire ça. Nek li am tay dajalen dajja bo xamné bi dañ tanké dal rek dem ci kilifa nga xamné chef religieux waxtante ak ñoom yeen bi am bëgg bëgg bi ñu am ci xéet bi bu ko défé ñoomit ñu mëna fex xol lool lu ci mëna jàbé ñu mëna fexé ñaar ci mëna jàar ko am loi ñi wax yi tay bo gisé am ci benn lu ci suñu bop amuna ay jamono ki carré buñ defon fele ci Dakar mais lool tour la rek manam tay fiñ tolli problème bu mu tam bo démé té tribunal loi fa rek lañ lay wone ñu bamtuwaat ko walu paj mi soxé ci commune Medina Gonas nekké ci balé bu Dakar ci Guédiaway mo né lu tollu ci fanwéru jooni doomi adama ñu nga fa yéwo saasune askan wa nak ni nañu gën leena taxaw ndax poste de santé ba amul ay jumtukay seen courant ba sax mënuñu ko fay ba matalé saasu fa sédélé ak jaaré dag ko muy galankor yu bari rawatina ci ma technicité ba soxna wara ëmbé ka indi Tewodo Semedo ci léral Medina Gounass ben gox bu nek ci diwanu Guédiaway bo xamné jafena lolou ngir mën fa faju nam ñen ci askan bi ñi ngi dundu ñak bi ngir faju amna nak benen jafé jafé ndax juntu way doyul ben poste de santé dans toute la commune mo fi am donc mu nek nak lo xamné mënu la jël ñep ay depuis que ñu def hôpital de Bonouwé bi jallale ko centre de santé def ko hôpital xaw yéggal tiké yi dama xaw nek jafé jafé ci population yi ndax amna ci nga xamné sen doole démé wul lolou dañoo manké faju kay ndax fadu kay Medina Gounass ben lañ fi yor muy ben dispensaire té lu tonné commune Medina Gounass ben dispensaire bobu mo ñu doy mo kabari dal digéni barna li koy wone fimné rek yaangi ni ñew nga tok gis nga ñepp nga ni tok do leen di xar tax tax ci buñ ci kon xamni ñepp am li leen ni dina doy waar ben poste santé rek bi nga xamné mo fa am té am maternité ñak ay juntu way ci walu garab lélé sax dog dog courant yi da koy sonal wala sax sénélec di leen couper ndax ay facture yo xamné duñ ko fay lolo tax nak sen mère diko ñaawlu sénélec warul ñew ci maternité couper ko parce que nak bu tekene surtout ñu am na bañu fay ñun bañu fay c'est que ben côté dañu amul luñu fayé parce que commune bi amul ay recette ñu koy permettre muy jël yeen en charge mais ñu ngi duggal dank dan di pour que pour ñu fay ko ñu ngi liggéey ci am ben groupe électrogène pour ñu tek ko fop askan wi di yewo fi ci Gounass di ñaax nguur gi ñew dimbali leen ci walu juntu way ñu yok yeneen bëre faju kay dal di jël ay nit yu xarañ ci walu pacc bon luñu xaar ci nguur yi moy mu jappalé ñu mu def lu mu war def nguur yi war def lu mu war def rek lepp defé ci moy autorité sanitaire yi ñu gëna jappalé wat population bi jappalé bi moy la par rapport ak ñu yokku juntu way yi mais aussi ñu yokku bëre bu faju kay yi lool daf ci am solo bolé li ñuy faral di wax yokku personnel ba fay faral di ci dem tokk yeen fi ci diwanu Medina Gounass Tewodo Semedo
Théodo Semedo tagat yaram ci bir xibar yi ci Mbour Stade Caroline Faye niki demb équipe bu jigen ñi doon nañ fa jongante mu soxal nak jeu africain ñi amalé ci Brazzaville ci wéru septembre bi ñu dëkmal wa Sénégal jéxal nañ ci ndax Égypte door na leen ñaari bal ci benn goné ba soirée jabi yi jéxal nañu ci bobu la jongante mom sax fa la yëkëté cadeau mom leen doon tagat ni lamu doon def yépp yaakaar na ni matalé nako tay ji dé jébal équipe bi ñu ko joxone ay cadeau ci xna daax mo ñu koy yégué man dama buma paré ci Cameroun mois de juillet la waxone président né dama bëgg arrêté mo ne ma na continuer touti mané ko nak jeux africains yi dem bon buma len qualifier yalla bu défé buma len qualifier après damay bay mais fu mu nek ni yalla def na affaire bi yem na fi man damay xol lenen d'abord dañ ma détaché direction technique magi comment dirais je suis mis à la direction technique magi xaar yenen yu may jox mais équipe nationale mom féminine mi demay arrêté parce que yag commencé na fa yag def na fukki at ligéy na fa lu bax sax parce que qualifié na ben yoon ak yenen ak yenen ak yenen équipe yu bari buñ doon dañ ak mom ay score yu ngand lañ ñu do mais légui fu mu nekk ni mëno continuer rek ben nit ben équipe bu démé day lulo ak lérel té équipe day laaj yeen say ñu changer ñu indi ñu bess pour ñeneen aussi ñu mën essayer décision bi jël na ko sam bop dama ko bu may ñëw dama ñëwale ak mom donc décision bu coup de sifflet final lo rek la amone di wax xamna ni sax journaliste yi buñ ma tendre lon micro dina def tout pour wax leen koku ñu doon teewlu di basuware jabi mi tagat équipe olympique jigen ñi ñak niki demb ci kanamu égypte mi mu doon jongantel té Stade Caroline Faye ci diwanu mbour mom sax mi leen doon tagat fa la waxé ni dal dina jébalat équipe bi ñu ko joxone ndax limu mën yépp yaakaaré def na ko jublu ci leneen ci walu tagat yaram benen équipe bu dess moy goor ñi ñom tay ji lañuy jongante ñom ak wa Mali ñuy fatalé nak ni jongante bu ñëkk bi Sénégal démé won Mali ci Bamako dañu tembo kenn ku ci ne ñaari but nga am kon Sénégal tay goné Serigne Saliou Diaye buñu gorgorlo tout rek mën nañu am ndam ba mëna bok ci ñi qualifié ci compétition africain yo ñi wajal bala yag ñu bamtu wat ko delu wat padwa fofu nak jafé jafé mo fa am ci walu souf bi ciombalo ba askan waxay don ben ni du ci dal sen maire lañu jox tudé opérateur privé la jaay sen souf ta anduñu ci fassé nañu ko xex ba jeex dak luñu am jël anduñu ci tay Fatoumata Seye mo fa xeyoon mer ba futu lañu def te neubuñu ko laquñu ko dañoo ñew fekk li nga xamne ci ñun liñu japp moy suñu souf la fi ci bir padwa ñew xey gis ben way ñew di ci tabax affaire bi jaaxal ñu lool ñu ñew ci waji nako may yow loy def fi mu ne fi mako mom liko waral nak moy parcel bo xamanteni xeyma lañ ko ci jooni ak ñaari témèr ak juroom fuk ak juroomi mètre carré jaayé nañ ko lu tollu juroom ben million ci suñuy koppar gennas ngor go xamanteni xamuñu fu mu jogé ñun yeguñu ne maire bi signal na waji autorisation de construire tamit liñ ko jaay def ñu jaaxal parce que 1255 mètre carré ñu jaay ko ben nit ci 6 millions lolou mom neexul deug ci nopp ñi nga xamne ñom ñoo dekké fofé ci padwa wax nañ né bokku na ci lité ndox yi nga xamanteni bu taw bi ñëwé day sonal wa koñ ba fi du zone bo xamne nit war na fi mëna def dara bu nawet bi ñëwé padwa day séparé wu en deux gannaaw nak bañu naxar lolou lay nga xamanteni mom mo am fofé ci padwa askan wa ñom daal nañ taxaw temb fasiyene jambarlo ak li nga xamanteni mom lañ fa fasiyene tek di sakku nak ci ki di maire bi mu soppi doxali du ñu nangu nit joge fele ñew di jël suñu espace yu vide yo xamne mën nañ ko def ay espace yo xamne xali mën nañ ci fiixlu magi jël retraite mëna jog ci seen kër yi ñew di fiixlu tok di fiixlu ci bir lolu duñ ko nangu maire bi nak dama ko bëggona wax ne nek ñu fi pour diko xex ñun dañ koy dimbali pour mu def ligéyam correctement buñu sukkandiko nak ci ñi nga xamanteni jot nañu wax ak ñom ki di préfet ba dal dina dogalon ñu arrêté lepp lo xamanteni ay ligéy la ñu fa doon amal waye ba légui France dal li xidén fu mu tollu nak mbir mi takna suuf lolu jaxaso waye askan wo ñom fas nañ taxaw tém and ak seen fulak fayda né li du fi amé ben yoon tabax bi mom da fay joggé
Fatoumata Seye ginaabi don na jema joko ak mer bi mu joxe kaddom waye anto gul ci askanu padwa miniko bayal bu tol noné duñu nangu ben yon ñukay jaay waxuma la sax ci juroom benni million mu melni luñuy saraxé ba amna lu ci lendam fofu lañuy jéxalé xibaar yi ki fété won ci walu régie bi mam sidi diop la aissatu diagne ci réalisation bi fatou diou fay mo fa nekkon abidour lañu andalon ci walu maquillage bi jere ngeen jëf xiyane be programme leru jamono ci kanam touti manam ñetti waxtu pierre edouard fay moy ñew ci opinion ni mu koy defé dimanche bu jotta ganam jangeen jëf ñi yendu jaar.